taxawal leen salaata julli wa bashiri bégalal almuminin ñi nga xam ne ñooy gëm yàlla wa qaal wax Muusa ne rabbana yàlla innaka yow day aatayta yaa jox firawna wa mala woog mboolom ma zinat naay taar wa am waalan ak alal fil hayaati ci dund bi dunya bu daa ji jege rabbana yàlla li yudullu ndax ñu réeral an sabilika saw yoon rabbana yàlla atmis yan na nga marmaral ala amwalim seen alal ya washdud yan na nga kaste ala qulubim seen xol ya fala yuminu bu ñu gëm ata yaraw ba ñu gis ala azaba mbugal ma ala lima mu daa ji metti qaala wax yàlla ne qad ujibat nangoof na daawatu commencé nag ñaan yéen ñaar Muusa ak Haaruna fastaqima jub leen wala tabi'ani bu leen topp sabila lazina yoonu ñi nga xam ne laa ya'lamuuna xamuñu nag ndax yéen xam ngeen léegi bu leen toppati gaañi ci li ñuy def wa jaawas naa jéggil nañ bani Israil albahra géej ga faat baum toppaleen firawna wa juno doog lelam ba bax yéen ngir réer wa adwan ak noone hatta isa adrako ba jot ko algaraqu lab wa qaala mu ne amantu gëm naa ne annahu luy mbir laa ilaa di benn buur ila lazi lu may buur bi nga xam ne amanat gëm na bii coom bani Israil wa ana man min al muslimin bokk naa ci ñi omatu jëm ci yàlla yàlla ne ko aha al aana léegi nag wa qad asayta te moyoon nga qablu lu jëkk tey wa kunta nga nekkoon min al mufsidina ci way yàq ya fal yow ma tey nu najjiika danañ musal la bi badanika sa yaram wa li takkoona ngir mu nekk li man xalfaka ñi ñëw ci sa gannaaw ayatan di kawtéef way na katiiran naka lu bari mina naasi ci nit ñi la gaafilan way sàgganee lañu an ayatina ci suñu kawtéef yi wala qad ba wanaa wàccee woon nañu bani Israil ma ba waa sidqin wàcc waayeb dëggu wa razaqnaaw ñu wërsëgal leen mina tayibaati ci way tey fa maxtalafoo wuute wuñu ata jaawum ba dikkal leen al ilmu xam-xam inna rabbaka naka sa borom yaqdi day atte baynahum seen diggante yawm al qiyama fi ma kaanoo ci li ñu ko yaxtalifoona di wuutee fii ci loolu wa in kunta nag ndem nekk nga fi shakkin ci sikk mi ma ansal naa ci li ñu wàccee ilayka jëm ci yonente bi bu fekkee ne da ngay déng-déngi ak a jax-jaxal fas allaajal la ci ne ñi nga xam ne yaqraw na ñu doon jàng alkitaaba téere bi min qablika ci la jiitu boo leen laajee danañ wax ne sa téere bi dëgg la laqad jaaka dikkal na la alxaqu dëgg min rabbika mu bàyyi ko ci sa borom fala takuna na kon bul nekk min al mumtirina ci way sikka ya wala takuna na bul nekk min alladina ci ñi nga xam ne kadaba weddi nañ bi ayatillahi ci alquran yàlla bi ayatillahi ci alquran yàlla boo ko defee fa takuna sabab sa da nga nekk min al xaasirina ci way perte ya in alladina naka ñi nga xam ne xaqat eey na alayhim ci ñoom kalimaatu rabbika baati sa borom ñooñu laa yuminoo duñu gëm ndax baat yi yàlla wax ne ñoom ñooy feesal safara loola ñëw na ca ñoom kon ñooñu duñ mën a gëm walaw jaathum donte dikkaloon na leen kullu ayatin bépp kawteef it duñ mën a gëm hatta yaraw ñoom kay ci loolu la ñuy nekk di weddi ba ta ñu gisee al azaba mbugal ma al alima mu daa ji metti falaw laa kaana tee nekk qaryatun ab dëkk amana diggam fa nafaa jëriñ ko imaanuha illa qawm wala nga ne falaw laa nga bàyyi law ne laa kaana nekkut qaryatun benn dëkk amana diggam fa nafaa di jëriñ ko imaanuha gëmam illa qawma yunus amul benn dëkk dafa bëgg a wax ne amul benn dëkk wala wenn nit wala wenn xeet boo xam ne gëm nañ gannaaw bu ñu weddee seen ab yonent gëm ga jëriñ leen lu may nitu yunusa ndax yunusa moom bañ ko ba ko yàlla yónnee dañ ko yónni woon ca Niinuwaa mu sax fa di leen waar ñu weddi ko yunusa xol bi xat yunus dal di gedd dal di jóg ne day gàddaay lu tax yàlla yónni ko ci ñii mu sax ci ñoom di leen waar ñu lank yunusa gedd dem xisaam dina ñëw ca kanam ba daanu ca dex ga jën wa lekk ko ba mu muccee ba dellu si nag waaraat nit ñi nag yàlla yedd ko ne ko waroo gedd mu dellu si ba mu leen waaraatee nag nit ñi gëm ko gëm googa jëriñ leen loolu lay wax ne weddi sab yonent ba mu dem baleen fa gannaaw ga ngeen gëmaat gëm ga jëriñ leen mosul am lu mooy nitu yunus mu ne lamma amano ba ñu gëmee kashafna ubbi nañ uññi nañu anum ci ñoom aadaabal xisi mbugalam torox fi l xayaati ci dund bi adduniyaa bu daa ji jege muy àddina wa mataanaahum ñu xéewal leen ila xiinin ba ci jeex ak seen ab dig walaw shaa rabbuka bu neexoon yàlla la aamana gëm
man fil ardi ñi ci suuf kulluhum ñépp jamian mboole seen bu neexoon yàlla ñépp gëm waaye comme loolu neexu ko li ko neex mooy dana am ñuy gëm am ñuy weddi kon nag ñoo ñu weddi nag afa anta moo ndax yow tukrihu yaay forcé naasa nit ñi xataa yakoonoo ba ñu nekk muminiin di way gëm wa ma kaana yellut li nafsin ci benn bakkan an tuumina muy gëm illaa bi idnillaahi lu mooy ci ndigalal yàlla wa yajaalu mu def arijisa mbugal ma ak sobe sa ala lisina ci ñi nga xam ne laa yaqiluuna amuñuy xel qul waxal ne unduroo seet leen maada fi samawaati ana lan ngeen gis ci asamaan wala ardeeg suuf loolu may wuti leen xam-xam léegi ci asamaan si léegi ci suuf si wa ma tuxni xanaa du jëriñ al ayaatu ay kawtéef wa nuzuru ak i waar an qawmin ciw nit ñoo xam ne laa yuminuuna duñu gëm faal yantadiroon ndax dañuy muñandiku ndax am na lenn lu ñuy xaar illa misla ayaami alladina lu may kem fani ñi nga xam ne xala wéyoon nañ te ñooñu seen fan ya moo doon bi ñu weddee ñu alag leen kon ñii lan la ñuy xaaruñ lu mooy ay fan yow yoo xam ne mooy xew-xew ya xewoon ca ñooñu ila misla ayaami alladina kam xew-xew yi ñi nga xam ne xalaw wéyoon nañ min qablihim li leen jiitu qul waxal ne fantadiroo muñandiku leen inni man maakum ànd ak yéen min al muntadirin bokk naa ci ñi muñandiku su mënu na ji toppa danañ musal nag bu ngeen weddee it bu mbugal ma ñëwee ñun yàlla danañu musal rusuluna suñuy yonent wala ji naag ñëpp ñi nga xam ne amonoo gëm nañ kadalika nag noonu xaqan la nekk di dëgg alayna war ñu nun ji nu war a musal al muminina way gëm ñi yàlla qul waxal ne yaa ayyuhan naasu eey yéen nit ñi in kuntum bu ngeen nekkee fii shakkin ci sikk min diini ci sama diini ji fekkee da ngeen ko sikk ba di ko bay man de du tax fala abudu duma jaamu mukk la si na ñi nga xam ne taabuduuna da ngeen jaamu leen min dooni laahi te duhut yàlla walakin waaye abudu danaa jaamu laaha yàlla la si yàlla mi nga xam ne yatawafaakum moo leen di faat wa umirtu digaleef na ma ana koo na may nekk min al muminina ci way gëm ya wa an aqim ak itam digal nañ ma ne naa wax ne aqim saxalal wajaka sak anam li diini ñeel diine xanifan nga yaa ji jàng wala lépp lu jàng wala takuna na bul nekk nag min al mushrikina ci way bokkaale ya wala tadu bul jaamu min dooni laay lu dul yàlla maa loo xam ne laa yanfauka du jëriñ la wala yadurruka du lor la fa in faalta boo defee loola fa innaka yow isan boobale min addalimina bokk nga ci ñi tooñ wa in yamsaska ndem laala leen la laahu yàlla bi durrin ci lor wala xiif wala feebar wala métit fala kashifa wallahi déet jënn aji uññi la woo ci loola ilaa huwa lu mooy yàlla wa in yuridka ndem yàlla nammal na la bi xayrin ci yiw fala radd déet aji delloo li fadli yi ci ngeneelam la yusibu dana jot bi ci moom man yashaa ku ko neex min ibadihi ci jaamam ña wa huwa yàlla algafuur mooy aji bale arrahimu mooy aji yëram léegi nag ma ngi bëgg a def xulaasa ci li nga xam ne moom la tàmbali woon a wax mu ne qul waxal yaa ayyuhan naasu ee yéen nit ñi loolu su koy wax nit ñépp ñi nga xam ne am nañu xel lay waxe qad jaakum dikkal na leen alxaqu dëgg min rabbikum bàyyi ko ci seen borom faman ihtadaa kon ku jub na fa innama yahtadi naka dana jub li nafsihi ñeel boppam wa man dalla ku réer na fa innama yadallu naka dana réer alayha waral boppam maanaa kon boppam la koy def man nag wa ma naa den man bi wakiilin may ku ñuy sukkandiku wala may aji seede aleykum ci yéen man nekkuma seen wakiil man damay waaraate rek ku bëggul na bay attabi toppal maa yuuxaa la def na ko waxyu ilayka jëm ci yow wasbir yow nag muñal ci liñ lay wax ak weddi xataa yaxkuma ba attee laahu yàlla wa huwa yàlla moom xayrul xaakimiin mooy ngeen ji way attee suratu Hud màkk la wàccee téeméeri aaya ci nekk ak ñaar fukk ak fanweer saar yi moom moo topp ci Yunus rek ni mu wàccee woon it bi Yunus wàccee rek booba la ca topp moo taxit moo Yunus ñoo niroo ay maana ñoo niroo it thèmes yi nga xam ne moom la ñuy
ñoom la ñuy teqale lépp loo xam ne dañ ko bëmbëstan ci suratu Yunus suratu Hud dana ko gën a teqale waaye ñoom ñoo niroo danañu wax ay pas-pas danañu wax alquran ni mu lottalee képp kuy bind ak kuy wax dana wax wane ne dekki lu am la dana wane ne alaxira mooy kër ak fay dana wane ne mooy kër ak fay waaye mooy kër ak bugal itam ni ma amee bi yool noonu la amee mbugal dana nettali xissa yi ay yenent yu bari te dana ko teqale alimaamu Tirmisi yi nee na jëlee nañ ci ibnu abbas muy wax ne abubakarin sadiq radiallahu anhu dafa na yenent bi yow day ñaari at nga ma magee te bejjaaw nga lu bari te bejjaaw ma yenent bi ne ko waaw loola dafay tekki ne ay xat-xat ak i métit ak xalaat yu bari day gaaw a bejjaawloo kawar yenent bi ne waaw shayyabatni huudu shayyabatni alwaqia shayyabatni almursalat shayyabatni amma yatasaaluun shayyabatni ida samsu kuwirat yooyu ñoo ma bejjaawloo ndax li ci yàllay wax boo ci xalaatee léegi sa kawar dal di commencé weex alif laam ra kitaabun li téere la uxkimat koo xam ne xaraleef na wala xereñeef na ayaatuhu ci ayaayam dañ koo xereñee ba def ko ba mu rafet su ma fosi la toppa teqaleef ko alquran ji des koo xereñee ba sottal teqale ko ba mu leer mi la dun xakimin ma ngi bàyyee ko it fu ku xarala xabirin ku deñ kumpu ku foofu la téere boobu jógee moo tax it mu nekk téere buñ xereñee te teqale ko lan lay wax daf ne àllaa taabudu bu leen jaamu ilallah lu ma yàlla inna nii naka man lakum ñeen leen day minhu bàyyee ko fa yàlla nazirun kuy waare laa wa bashirun tey bégle waa nastaxfiroo na ngeen sàkku njëggal rabbakum seen borom su ma tooboo ngeen tuub ilay jëm ci moom su ngeen ko defoon day yu mattiukum mu xéewal leen mataan xéewal boo xam ne xasanan aji rafet la mu ilaa ajalin ba cib dik musamman bu di buñ tudd wa yooti dina jox kulla zi fadlin bépp borom ngëneel fadlahoo ngëneelam wa in tawalaw ndem dëddu nañ fa inni man axaafu dinaa ragal aleykum ci yéen aadaaba yawmin mbugalam bés kabirin bu daa ji màgg marjiukum seen delluwaay ilallaahi jëm na ci yàlla wa huwa yàlla qadirun aji àttan la ala kulli shay'in ci lépp lëf rek buur bi am na kattan ci loolu ala waawee innahum ñoom yes noona ña ngay lem su doorohum seen dënn ya li yastaxfoo ngir ñu nëbbu minu ci alquran su alquran di wàcc ku ci nekk da ngay sangu lemu laqatu ndax bu alquran wax say mbir waaye ala waawee yéena yastaxshon waxtu wu ñuy muuru siyaabum seen malaan ya yàlla mu du tere xam na yàlla maa yusroona li ñu nëbb wa maa yulinuuna ak lépp li ñu feeñal ndax innahu yàlla moom alimun aji xam la bi daati suduri lépp li nga xam ne moo nekk ci dënn yi yàlla xam na ko te bu ko xamee itam dana leen ko fay صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا مولانا الرازقين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم يا سلام صل وسلم على النبي السلام المسلم صلاة تسلمنا بها من آفات الدنيا وكدراته وتوصلنا وتسكننا دار السلام يا من هو السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا باسمك السلام وادخلنا الجنة دارك السلام اللهم يا ربي نعوذ بك من الفوضى ومن الفتن ومن الجدب والجوع والعري واكشفنا من البلاء ما لا يكشف غيرك اللهم اعطنا خيري الدنيا والآخرة يا مجير أجرنا من النار يا مجير أجرنا من النار يا مجير أجرنا من النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تواخذنا بما فعل السفهاء منا اللهم لا تواخذنا بما فعل المبطلون اللهم خذ بأيدينا اللهم احفظنا ولا تكلنا لغيرك يا رحيم يا رحمن اللهم يا حفيظ احفظنا اللهم يا وكيل لا تكلنا إلى غيرك خذ بأيدينا إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا واحفظنا احفظ بلادنا وحكامنا وعلماءنا وعلماء جميع المؤمنين والمؤمنات
اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانسانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعصنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله burne wama min dabbatin amul jenn aji dox filaar di ci suuf illa rizquha lu may wërsëgam wa alallaahi war na yàlla wa yaalamu yàlla dana mu xam mustaqarraha saxuwaayam wa mustawdaaha ak dénkuwaayam ca roxumu jigéen ja ak saxuwaayam ca ndigal ku góor ka lépp yàlla xam na ko kullun képp fi kitaabin ma ngi cib téere mu binin bu daay ji biir wa huwa yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne xalaqa bind na mu assamaawaati asamaan ya wal arda ak suuf fii sittati ayaamin ci diirub juróom benni fan wa kaana nekkoon na bi yàlla nekkee yàlla te booba dara amagul te mu nekk buur fan la nguur gi tegee mu amee arash yi fu mu nekk ndax booba asamaan amut suuf amul mu ne wa kaana nekkoon na arshuhu arasham alal maayi cim ndox moo fi nekkoon kooku ajazi ne na arshuhu ay mulkuhu wa tasarrufaati waaye nekkul benn lal waaye nguuram ak man-manam boobu mu ngi nekk ci ndox mu ne ndox it du maanaam ndox waaye widd bi nga xam ne moo fi nekkoon kàttanu yàlla ci kaw loolu la nekkoon bokkul ak li nga xam ne mooy ulamaawul géographie di wax ci nadariyaati siddiyoom waaye wa kaana arshu alal ma widde boobu nga xam ne lu dul yàlla nekku fi woon boobu nguuram gi ci kaw loolu la nekkoon li yabluwakum ngir mu nattu leen ci àddina ayyukum mu xam kan ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan ci jëf wala in qulta su fekkee ne wax nga ne innakum yéen mabuusuuna ñu ñuy dekkal lañ min baadil mawti gannaaw dee soo ko waxee ña gëmut loolu la yaquulanna dana wax la dina ñi nga xam ne kafaro weddi nañ ñu ne in haada déet wax jooju illaa sixrun la may mu nekk dig njabar mu binun goo xam ne aji bir la mu ñëw ci jikkoy doomu aadama mu ne wala in axarnaa ndem yiixe nanu anum ci ñoom alaadaaba mbugal ila umma mu jëm ci benn diir boo xam ne maadudatin bu ñu lim la yaqulunna xalsanaa wax ne maa yaxbisuhu lan moo ko tëj dama dama bu nekkee ci xéewal rek wala ci wér dara ñëwul lu ko naqari day wax ana lan moo teree lu bon li ñëw man yellawhuma di am lu bon allah waaweey naqaar rek yawma yaatihim bés ba dina dikkal leen moom mbugal ma laysa masruufan nekkul lu ñuy soppi ak walbati anu walis leen wa xaaqa wàcca na biim ci ñoom maa kaanoo la ñu nekkoon yastahzi'uuna di yëjji ko bii ci loolu wala in adaqnaa ndem mosal nañ al insaan min naa ci ñun rahmatan yërmande su ma nazanaaha toppañu
dindi yërmande ja wala jàmm ja wala wérga ca moom innahu naka moom la ya'uusun naago waa koon la kafurun ku daaji weddi wala in adaqnaahu ndem mosal nañ ko nag nicmaa ay xéewal baada darra gannaaw lor goo xam ne massathu laal na ko la yaqulanna dana wax ne ko ndey man lu bon dootu ñëw ci man ndax zaaba dem na sayiaatu yu bon yaani walisma innahu nit la farixun ku yomb bég la faxuurun ku daaji yomb puugaréew ila alladina lu may ñi nga xam ne xanaa sabaroo bu ñu amee lu naqari muñ nañ wa amiloo ñu jëf nag assaalihaati farate yeeg naafile yi ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen maxfiratun njéggal wa ajrun ak yool kabiir boo xam ne aji màgg la léegi bàyyi na loolu ma ngi waxee yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa mel naka bu alquran di wàcc ci moom mu di ko waxal yéefér yi weddi giñ koy weddi ak di ko reetaan daka naqari ba mu métti ci xolam lool yàlla nag ne ko jarut mu di la métti ndax ñii nii rek la ñuy mel moo tax mu ne fa laallaka ndax yow taarikun aji bàyyi nga baadama yuuxa len ni la def na ko wax yu ilayka jëm ci yow wa daayiqun wala aji xat la bii ci moom sadruka sa dënn bi te mooy xol bi lan la sa xol di xat an yaqulu ba ñuy wax rek naan law laa unsila te wàcceef alay ci yenent bi kanzun am koom aw jaa wala dikk maa ànd ak moom malakun malaaka te bu fekkee yàllaa ko yónni yàlla wàccee ci moom alal joo xam ne du jeexati mukk wala malaaka ànd ak moom su waxee mu nekk dëgg la na nga tontu ne innama anta naka yow nazirun aji waare nga wallahu yàlla nag wakilun mooy ku ñuy sukkandiku ala kulli shay'in ci lépp lëf am yaquluun wala dañuy wax naan iftaraahu dudal na ko kul waxal ne faatoo indi leen bi ashari suwarin fukki saar mislihi yu mel ni alquran muftarayaatin yu di ñu duut su fekkee ne lii aw duut la yéen na ngeen indi fukki saar yu mel ni yii ngeen dudal ko yàlla ñu seet wa da'u na ngeen woo man istataatum ku ngeen mën a woo min dooni laay ku dul yàlla rek in kuntum ndem nekk ngeen saadiqina di way dëggu leelu boo ko waxee nag ñu seet leen fa in lam yastajibu bu ñu woy si wut lakum ñeen leen ci loolu ngeen xam ne kon lii fa yàlla la jógee faalamu xam leen ne kon annama unzila naka wàcceef na alquran bi ilmillaahi ci xam-xamu yàlla wa an laa ilaha na ngeen xam ne amul benn buur ilah wa lu may moom faalantum ndax yéen muslimoona way omatu ngeen jëm ci yàlla bàyyi na loolu mu ñëw ci ki nga xam ne addinaa ko gënal alaxiraam mu ne man kaana ku nekk na yuridu di namma alxayaata dunda ba adduniyaa bu dee aji jege te mooy addina wa zinataha ak i taaram fekkee loolu moo ko yitteel na toog rek nu waffa def na matal ilayhim ci moom amaaluhum seen jëf fiyaa ci àddina waxum ñoom fiyaa ci àddina laa yubxasuun defut wàññil leen dañ leen di jox àddina lépp dara du ci wàññeeku waaye ulaayika ñooñu dey allazina mooy ñi nga xam ne laysa lahum ñeelu leen fi l axira illa naaru lu may safara wa xabita sippeeku na ma sanau luñ doon liggéey fiyaa ci àddina wa batilun aji yàqu la maa kaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko léegi nag bàyyi na kooku mu ñëw ci ki nga xam ne nag alaxira moo ko gënal ndax moom gëm na yàlla mu ne afa man kaana moo ndax ku nekk na ala bayinatin ci lu wóor min rabbihi mu bàyyi ko ci boromam wa yatluhu tey jàng ka tey topp ko shahidun aji seede minhu gu bàyyi ko ci moom lan mooy maanaam loolu mooy jibril mooy wa yatluhu shahid jibril mooy shahid bi nga xam ne mooy ñëw di ko jàng ne yàlla moo ko moom a ko jox ni naa la ko jox ki nga xam ne wàcce nañ ci alquran ju wóor jibril ñëw di ko jàngal te di ko seede ne fa yàlla la jógee wa min qablihi te li ko jiitu woon it nekk na ca kitaabu Musa moom it imaaman muy aji jiitu ko ci wàcc te li ki tere Musa waxoon kii wax ko wa rahma mu nekk di yërmande ulaayika ñooñu yuminoona ñooy gëm bii ci alquran wa man yakfur ku weddina bii ci téere bii minil ahzaabi ci kuré yi nga xam ne ñoo am ci àddina yépp ku ko ci weddi daal fa naaru safara mawiduhu mooy randi womba fala takku bul nekk fi miryatin ci sikk minu ci bi téere innahu naka lii alxaqu mooy dëgg
min rabbika mu bàyyi ko ci sa borom walakin waaye ak tanaa ci lépp ci nit ñi nag laa yuminuuna gëmuñ loolu bay na ñooñu mu ñëw ci yéefar yi seen jëf ji ak liñ leen di fay ak jullit ñi itam li ñu jëf lan mooy seen ak mujj buur ne wa man adlamu ana kan moo gën a mën a tooñ mi man iftara ku toog di duudal alallahi waral yàlla kadiban ay nar ngay duudal yàlla ay fen ulaayika ñooñu yu'raduuna def na gaaral leen gaaral mooy exposé ci seen kanam ñépp di ko xool ala rabbihim seen borom wa yaqulu di wax keroog al ashhadu malaaka yi nga xam ne ñoo koy fekkee di ko seede malaaka yi ne a yàlla haawulaay ñii day ñun ñoo nekkoon ak ñoom àddina lazina mooy ñi nga xam ne kaddaboo weddi woon nañu ala rabbihim seen borom ala waaweey laanatullah soril ak bur yërmande ala zalimin da nekk ci ñi tooñ lazina mooy ñi nga xam ne yasudduuna danañu fekk mooy tere an sabillahi ci yoonu yàlla wa yabguunaha ñuy sàkku yoon wa iwajan mu di lu ñu dëngal wa hum te ñoom kaafiruuna way weddi leen bil axira hum kaafiruun ulaayika ñooñu lam yakkunoo nekkuñu day mujizina di way raw yàlla fil ardi ci suuf wa maa kaana nekkut lawum ñeel leen min dooni laay ku duut yàlla min awliyaa ñuy méngoo seeni mbir yudaaf kon day def na fulande lawum ñeel leen alaadaabu mbugal ma maa kaanoo nekkuñu nag yastatiuuna di man sama ak dégg wa maa kaanoo nekkuñu di yubsuruuna di gis duñ gisati duñ dégg ulaayika ñooñu lazina mooy ñi nga xam ne xasaroo perte nañ ba perte anfusum seen bopp sax wa dalla réer na anum ci ñoom maa kaanu la ñu nekkoon yafturoona di dudal ko yàlla ciy bokkaale laa jarama dëgg annahum ñoom fi l axirati ci àlaxira hum ñoom alaxsaroona ñoo di way perte ina alladina naka ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo te ñuy jëf asaalihaati farate yeeg naafila yi ñooñu nga xam ne gëm nañ yàlla tey def farata teg ca nag naafila ngir rafetal ko wa axbatu te ñuy toroxlu ila rabbihim jëm ci seen borom ulaayika ñooñu asxaabul jannati ñooy boromi aljanna hum ñoom xaalidoona way beelu lañ maanaam way sax lañu fiyaa foofale masalul fariqayni misaalab ñaari kuréya kala ama maanaa kii nga xam ne mooy def farata teg ca naafila toroxlul borom te moom aljanna ak kee nga xam ne addinaa ko gënal àllaaxiram te yàlla ne du ko mën a raw booy misaal ñaari kuré yoo da nga naan kala ama mu ngi mel ni silmaxa wala asammi ku ci boole tëx wal basiri bu nga teg ko ci wetam aji gis asami kuy aji dégg kii gis di dégg ak kii tëx ba silmaxa boo leen tegee benn béréb hal yastawiyaani ndax yem nañ masalan ci misaal nga ne yemuñu mu ne afala tadakkaruuna xanaa kon du ngeen waaru bàyyi na loolu tàmbali na qissa yi ay yonente yoo xam ne am na ci ñu nettali woon nan seen mbir am na ci ñu nettalee gunu seen mbir muy xeet yooyu nga xam ne ñoo wéyoon qissa yooyu nag boo seetloo alquran li gën a bari qissa yi ma ngi faral di nekk ci saar yi ñu tàmbalee ci xaraf yuñ maasut ñoom ñoo ci gën a bari lu tax nag alquran di def qissa lan mooy secret ci loolu te qissa yi muy defit léeg-léeg usloob bi wuute lool wala benn qissa ñu wax ko ci ay saar yu bari baamtuwaat ko feneen lu tax loolu moo di ne nettali ci boppam ñépp ñi nga xam ne ñoo xam luxa xam nañu ne qissa dafay rafetal ay wax ndax ay misaal la yoo xam ne suñ ko nettalee da nga ci mën a dégg lu bokkul ak suñ ko waxoon rek dem buñ la waxee diw fii la jaar ba fii la mujj la nga cay jëlee mooy gën a bari fuuf bu fekkoon ne nettaliwuñ la ko ci qissa loolu moo tax alquran di nettali xeet yi wéyoon nañu ak fu ñu jaaroon ak seen yonent nga xam ko ak seen ak mujj lan la su ko defee su mujj ga baaxul kon fa ñooñu jaaroon yow daa ko mën a moytandiku mu tàmbali noox moom nettali woon nan ko
mu ne wala qad arsalna yónni woon nañ noox ila qawmihi mu jëmoon ca nitam ña yónni woon ko ci baabil ak chatul arab diggante dijlata ak furaat mu ngi naan leen inni man dey